dëkk bi muy Sénégal bokk na ci li ko màndargaloon ba tey ñàkkum transparence ñàkkum leeral lépp ci opacité di ko lëndëmal ngir bañ ñi ngay liggéeyal xam li nekk ci biir waaye bañ askan wi tamit xam li nekk ci biir mu bëri nag ay scandale loolu ci réew mi bokk na ci scandale yi plan décennal de lutte contre les inondations dinañ si ñëwaat 766 milliards yoo xam ne kenn gisul fu mu dugg askan wi sonn ci loolu ñu si massamuwaat ñi nga xam ne ndox bi fu mu nekk nii mu ngi seeni kër mu ngi seeni koñ ak feneen loi bii dëmm du ko jël loi bii dëmm du ko jël bokk na ci lu ñu waroon njëkk laajte lan moo tax pendant 12 ans Sénégal voté wul loi bi lan moo tax pendant 12 ans indi wuñu loi bi fii parce que loi bii dëmm du ko jël te ji fi nekkoon ay dëmm lañ woon lu tax loi bi dëmm du ko jël wolof njaay mooy faral di wax naan dëmm lu mu gën a bañ mooy ku ko jeebaane dëmm lu mu gën a ragal mooy ku ko jeebaane ñi fi nekkoon comme ay dëmm lañ woon di lekk suñu xaalis di rey suñu doom du ñu bëgg loi bu mel nii mbokk yi 2014 dama nekkoon hôpital régional bu Sédhiou assistance